Modlo moy sa favori. Modlo moy favori ci combat yi parce que mom moy le roi des arènes.
Boukazion roi des arènes, favori ak Dan, ça fait deux. Ah, okay. C'est pas la même chose. Voilà, voilà. Xama mën nga doon favori ba bari téro Dan. Mo, ñaata yoon la fi favori dem Danu? Wa, mën nga nek favori tam nga ñëw Dan. Aha. Créer surprise. Mais man bo Modlo la def favori. Modlo moy favori. Balagay 2 face à Bombardier. Wow. Balagay nekkon fi roi des arènes. Wow. Bombardier ñëw téggi couronne bi. Wow. Dello ko mbour. Wow. Ñu wara béré wat 5 ans plus tard. Wow. Lamu mëna wax ci combat bobu. Balagay ak Bombardier. Wow. Waa lambola dé. Lambola lol ken waxatuko? Combat la dé. Ken waxatuko? Combat la. Lol ken waxatuko? Moy comme lu sam papa Duriyay kadi wax rek. Yalla nako Yalla yeurum xara ko aljana. Amen bay. Amen. Amen. Néna lambu bolé na len ñaari doomi nday. Bu ken nagu. Waye ku joom daanu. Ku joom daanu. Ndaysan. Ku joom daanu Balagay 2 Bombardier kan moy favori? Balagay Bombardier. Bombardier la def favori ndax moko daanon. Ah bon moy favori parce que mo daanon. Parce que moko daanon. D'accord. Mais comme lima la fait la lay xat. Don favori. Du tiag na wara. Taxul ni yay daan forcément. Mais Bombardier moy favori. Waaw. Lac de guerre numéro 2 Emesen. Lo meuna wax ci combat bobu. Lac de guerre numéro 2 ak Emesen. Waaw. Wa lambu bu yeme ngi non nak. Lambu ju yeme. Ci sama gis gis bok. Aha. Lambu bu yeme. Lo ma ci meuna wax. Su fekkone man maay Emesen. Su fekkone man maay Emesen. Aha. Lima beure ak mom lambu bu muju bi. Yox la waaw su fekkone man maayuma sen lima beure ak mom lamb bu muju bi aduna du neexati mbala mu nakari bama beure ko ak mom doto ko beure wat legi kan moy favori ama sen moy favori ndax moko daan ñaar yoon ama mo daanon non ben yoon ben yoon bi dañu nil mu daan ko ben yoon lac de guerre day ñew pour égaliser waaw mais Emesen moy favori wow. Parce que moko danone wow. D'accord wow. On avance wow. Ben instant dañu xawa wacc touti wow. Jeli l'expérience face à la jeunesse wow. Regreg contre Guigui wa wow, regreg ak Guigui tamit lima lay wax fe la lay wax rek ñewal ku soy mboku deene la yamon ku soy mboku deene la yamon yaay nax sa bok combat bu mom combat bu neex la xam nga lan mo tax combat bu wara neex man damay ñaan yalla yalla na galaj baña japp ken ñom ñaan ñep ñu taxaw 100% ñom yalla galaj baña japp ken kuy gi taxaw 100% rek 100% waaw waaw kuy favori favori waaw man rek la ko jox rek nga jox favori waaw mais favori nekul na ya wara daan aha ndax xama lutax lima gis rek beure mais rek nga jox favori man lamb du saison bu tiji wala bu tekk kessa moy tax ma beure damay dugg ci ala bi di beure aha Aha. Dama dugg ci ala bi di beure. Worna. Da dama dajé ak mom ci ay lamb yu bari. Rek. Mbeur la dé. Dafa ñëmelu xotéku. Mbeur la. Mom nga jox favori. Waaw, mom moy favori. Aha. Waay nak. Aha. Guy gi. Combat bobu nonu. Aha. Non. Mom suma don Le baobab de Tienaba. Waaw waaw. Ah Guy gi. Waaw. Billahi Guy gi à 100%. Man Guy gi dama ko naw. Xamalu. Guy gi à 100%, rek à 100%. Xamala mo naw Guy gi man dama ko naw. Rek champion la. Nanan la. Mais Guy gi dama ko naw. Xamalu la man naw ko. Aha. Jomam. Fitam. Aha. Ak deggom lima gis la wax. Xamalu kenen gis nak. Aha. Mais man lima gis la la wax. Ndax man suma la gisee ni ma la gisee ni la la gisee ndax gis naa ni yëre bu xonk nga sol fépp fu ma la gis moom nga jàpp keroog de Seydina bi ñu toogee maa moom yëre bu xonk la sol aka moo leer ba jour bi ma lay gis nga sol yëre bu ñuul ba jour booy gis ni ki mu changé beneen couleur guy gi rek loolu benn combat la mais beneen combat aussi expérience face à la jeunesse dafa taxaw muy Cité contre Papa Sow Cité ak Papa Sow lamb la kay kenn waxatu ko lamb la kenn waxatu ko lamb la lo ma ci meuna wax lamb la waye combat bobu lu jara tay la le phénomène de jamme gën waaw champion le crack de parcelle papa saw waay papa saw aha du may dara papa saw magetum ci rien magetum ci ne la amna ñu japp ne cité day ñew xal dem amna ñu wax ne papa saw da koy bare la route ne ko delul jangi wat yow lo ma ci meuna wax ama lamb mom ñun dañuy ki rek dañuy pronostic rek mais munuma la kuy daan papa sow cité ak cité waye xamna ni mom buñu bëré dina neex te ku xef do gis jël kuy favori favori ah
Papa Sow moy favori parce que ñim beurel ci te beuregul ak ñom mom moy favori buma ci joge jox la boy ñaan de face à Tafatine lan nga mu ci mëna wax.